au contraire su niveau dafa wàcc kon nag état na xoolaat bu baax ne jeunes yii nii tôt ou tard ñooy nekk si kaw de te kenn waxul ni ñii toog nii wala ñu bokk Mamadou Adel wala kenn nii wala ñu toog fii kese kenn warul nekk premier président wala la première présidente de ce pays kon nag dafa war a bàyyi xel ñun ñii na parce que ñun on est l'avenir kon ñun ñooñu avenir dañoo war a préparer à ce que avenir bi su ñëwee ñu xam nan lañ koy defee merci beaucoup. nga loolu man dama mën naa ne même école damay nekk en classe même suñ professeur AG bi Moussa Mbaye di ko nuyu en passage à chaque fois dañuy nekk classe mais suñ débat lu si ëpp loolu lay doon muy système bi ñuy jàngee baaxul su ma si ñëwee avant may ñëw foofu daa am si lu may wax muy que ni tey jii am na ñuy seetaan comme lu mel ne ay professeurs y a des gens yoo xam ne dinañ toog dinañ ne waa élèves yi fan la ñoom seen jàng fan la toll ban war a mën a kii di diggee système bi li ma waxoon si laay dikkaat muy que la amoon moo amatul fii ñi fi nekk ñëpp ay yeew li koy waral mooy ñoom la nga xamee si ne bu njëkk ba li ñu amoon ñoom buñ ko amoon dinañ mën a taxaw jaakaarloo seen état ne leen ñun système bii ñuy jàng baaxul mais ñun liñ am sens bi ñu am muy jamono ji nga xam ne dañoo fekkante internet am ñu xam li nga xamee si ne mooy sens bi li ñu war a jàng mooy l'essentiel ñu war koo jàng loolu lan toomanteel moo tax ñun ñu mën a taxaw jaakaarloog ñoom ñu ëpp ñu xam-xam foofu nag ñu jaakaarloog ñoom daan na leen li ngeen ñuy jàngal amul sens. premièrement li ma si mën a wax muy tey jii nii boo ñëwee ñun si école yi li may wax toujours élèves nee naa leen yéen primaire ba terminal langue ngeen di jàng te kenn mënu kaa weddi fii nii primaire ba terminal langue la ñuy jàng te nee nañ parler une langue c'est assumer une culture ça veut dire que ñun culture tubaab bi moom la ñu kii muy que ni ñun amun suñuy mbatitu bopp mbatit si wolof mooy culture li ko waral mooy école bi tey boo ñëwee li ñuy jàngal gone gi mooy yow citoyen français la ñuy def si yow ba nga xamee si ne yow nekkatoo sax doo sentir sa bopp dëgg-dëgg bu fekkee yow ab wolof nga doo sentir sa bopp ab wolof bu fekkee ab pulaar nga doo sentir sa bopp ab pulaar yaa ngi sentir sa bopp ab français wala ab française léegi kon yow français bi li mu njëkk a def mooy dafa dindi si sa jëmm mooy que ne yow nekkatoo wolof nekkatoo pulaar léegi français nga léegi système boobu ndax gone gi dina am gëm-gëmu ne moom nekk na kenn quoi loolu lañ njëkk a yàq loolu lañ njëkk a dindi si ñun loolu li la koy waral mooy français bi mu ñëwee tey jii nii si suñu dëkk yi nii li ñu war a njëkk a posé question lan moo tax mu ñëw rek bëgg ñoo jox langam ñi jàng ko nan posé loolu question lan moo tax ñëwul tubaab du def dara si baaxaayam waaw léegi lan moo tax mu ñëw indil ñu langam premièrement mooy li ma wax mooy digaat parler une langue c'est assumer une culture te léegi culture boobu bu xasee ba def ko si yow léegi yow maanaam dañuy tënk sam xel tey jii bari na si ñun ñoo xamee si ne boo leen fekkee si école yi am na ñoo xam ne am nañ sens ubbeeku nañ ñi ngi si yenn affaire yi ba nga xam ne ñoom neexuñoo tënk tey boo demee si école day feeñ si yenn boy yi ñi nga xam ne dañoo nekk si yenn daayira yi ñi nga xam ne dañoo jaaroon si daara yi ñooñu da ngay gis ne ñii nii maanaam école bi tënku leen quoi par rapport ak ñi nga xamee si ne bañ juddoo ba nga xamee si ne à l'âge de 7 ans lañ leen dugal si école bi boo leen waxtaan sax ñoom jàpp nañ ne ñoom waruñoo wax sax léegi maanaam olof si classe yi maanaam pour wan ne la am na si ñoo xam ne dañ laa njëkk a jàng mais waruñu laa gën a ëpp xam-xam tey da ngay toog classe bu prof bi waxee ma daal koy wax ay baatu wolof yoo xamee si ne moom xamu ko te man xaw ma ko woon bi may kii mais damaa demaat ba toll benn niveau bi daane ndeke man li ma doon jàng amul sens langue wolof bii laa war a jànge moo tax ma dem dugg si ay kepaango di ko jàng kepaango mooy groupe si wolof di ko jàng ba nga xamee si ne tey jii nii ku ma mënti toogal boo waxee français damay wax olof kon lu ñu mën a xam mooy système bi daanaka dara baaxu si côté yëpp langue kese la ñuy jàng léegi nag loolu pour mu gënoon yomb mooy élève bi bu ñu ko yóbbee bu mu nekkee ndaw ñu yóbbu ko si école bi li ñu koy njëkk a defal moom dan na ko sa langue bi teg ko ne le da ngay nàmpaat yow maanaam da ngay jàngaat langue jàng pour wax léegi loolu du problème si gone gi te ñu yor suñuy langue locale yoo xamee si ne mënoon nañ koo mën a utiliser di si jàng bari na si. te man li ma si gën a jaaxal mooy tey jii nii boo amee bac par exemple nga dem lu ci dëkk yu mel ne ay Turquie wala États-Unis wala Angleterre wala nangam boo demee dèjà lan la lay wax 1 an de langue. xam nga ba xam loolu yéen ngi bàyyi en rendant compte mbir dañ naa la da ngay jàng 1 an langue ndax lan ñun suñu langue la ñuy jàngalee
langue bi boo ko maîtriser wul doo fi mën a jàngee waaw léegi yow loolu yow nee na la carrément suñu langue lay jàngale léegi pourquoi ñun duñ jàngee suñu langue tamit. pour wan ne la tey jii ne bu ñu doon jàngee suñu langue waaw da doon yombal sax nit ki 3 mois mën nañ see jàng mën nga see làkk français mën nga see làkk anglais langue bu la neex mën nga ko see làkk léegi nag après nga jëm si ndaw gi nan nga ko mën a préparer pour mu nekk kenn ban métier la ban formation nga ko war a defal mais primaire ba terminal professeur yi la yor physique chimie kenn mënu laa bu fekkee kenn mënu laa defalal saabu boo sangoo kenn mënu la see defal mooy kii def chimie kii def physique mënu laa defal benn seen kër bu fekkee am na benn courant bu sote sax mënu la kaa indil maanaam nu ma la ko courant bu sote neex naa indi mais fil ko dagg rek mënu la kaa indi te mi ngi lay jàngal lu nekk si physique kon donc y a un problème. non dëgguma la sax kii am na fu muy waxee boo demee étranger dañ la imposer nga jàng seen langue ba pare doo ko mën a intégrer seen école même boo amee bac S ñëpp xam nañ ko boo fa demee da ngay demaat 3 ans da nga fa nekkaat defaat ay classe préparatoire mu ngi mel ni lycée comme 3 ans yi may am lycée moom yooyu la koy defaat mooy cela veut dire que yow li nga jàngoon mokkul il faut ñu demaat lu yóbbuwaat la foofu nga perdaat encore ay 3 ans di la gën a tabaxaat voilà may revenir aussi si système éducatif bi rek mooy maanaam ñun dañoo am suñuy mag yoo xam ne te valoriser wuñ leen ñu ci mel ay Cheikh Anta Diop lan la deful si histoire maanaam lan la deful ay recherche tey jii nii ñun ñii fi toog yëpp kenn wala amaana sax ñun ñii xam nañ si dara mais am na ñeneen yoo xam ne boo demal si mbedd mi nekk Cheikh Anta Diop lan la wax wala Azim du la ko wax wala am ñu ko xamul même université gi ñu ko tuddee sax am na ñoo xam ne xamuñu ko te loolu c'est déplorable wallahi Azim c'est déplorable moo tax nañu xoolaat affaire yi ñuy jàngal aussi loolu moo gën a tardé suñu développement parce que moom aussi waxoon na ko nee na ko benn réew aussi mënut a développer si làkk jàmbur wala si culture jàmbur il faut que ñu revenir aati suñuy culture jàng ko xamal ko xale yi man pël laa mais est ce que mën naa def wala est ce que xam naa sama culture dara kii naka olof la voilà fii ngay gis. daguma la de parce que keroog dañ doon def cours